ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ku jug di màggal di yàlla màggal safal zihaare maatilale maidalale mummi halale bilantihaare abul muxafa umri asafa وقد سفى لباعتناء دم اغترابه عند ترابه بالاغترابه ولا عناء ينمو سكوره إلى سكوره على سكوره سفي سماء إلى تقي ليس سقي باب الرقي ينوى نداء لم ينو قلبي داعٍ بقلبي عودان سلبي عودان داعي خير العباد سبق بادي من المبادئ رزق جداي لك طهور منك المور لك سهور يوم الخفاء يا ذا الكتائب لغير تائب بغير تائب منك شفاء لك حروف منك سروف مع الحروف يصلها لسان شكر ببعد شكر بغير مكر إلى سلام خذ كلامي إلى ملام ولا غلاي خذ لساني مع لساني لمن كساني صلاه جلاي لقد بدالي قبل هدالي إلى الجدال سويوا على المريد أبا المريد يوم الفريد يوم سراي وجاد سوي لموت سراي حميوم على تكالب وجاد سوي لموت سراي بغير مكر على وجاد سوي لموت سراي بغير مكر على وجاد سوي لموت سراي بغير مكر على أني حفيظ خير المانع جميع الأسى والخير يوم دائم وقاني حفيظ خير المانع جميع الأسى والخير يوم دائم وقاني حفيظ خير المانع جميع الأسى والخير اليوم تائع أجارني الخلق ربي جملة الهدى
البلاء والوقائع لو سرت عبدا والمخافى وسيلتي وأصابه الرشد الهادي المدارع هو الله يحميني ويحمي جميع ما ليختار في داري والله واسع يقيني عسى فضلا ويؤتيني المنى بتنتفي دارا لغير هواتع عليم حكيم خير حماني برمته ويكفي جناتي شر ما هو واقع صلاة وتسليما من الله أبتغي لمن كان بطاعته عبدا يسارع رسول الله يقاتي بمولدي يدوم لنا مثال يكفي خير مولدي يسر رسول الله يقاتي بمولدي يدوم لنا مثال يكفي خير مولدي وخادي إلهي كل دور بجاه ما دون دون لوم ومفسد محمد المختار ولم يتمثله وليس يدي مثله نعم سيدي مرامي من المولى أتاني بلا أسد بجاه سميع الوعد من محمد وسرت برب العرش عبدا له وما زال قلبي به إذا زاد خيدي لغير البرايا من كلامي بشارة ولقاد تخصيصا naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu doon laa ngi yéem naa ko ngir màggalam gi doon safar di defar mbooloo mi loo jëf ñu dal koy ful lu doon laa ngi màggal gi nag moo ko daa def lim ci digle da mooy ñu jaamu yàlla ci sunna sundigal laa ngi sëriñ bi nag moom ci boppam daana toggi ñamam tàngal kafeem di bégal mbooloo mi yoon waa ngi sëriñ bi dëli na ne koo gis mu man ci bisam bii bis ba ñuy jaaxle dañ koy ñee te xem gaa ngi ne ñaari nit bu ñu dendee kii di fonk bisam bii dana raw kee ko fonkul raas bu gaaw baa ngi tane na loo am ci duniyaa ji ci xeeti payin ëllëg di lay raw bu leen koy ñeeblu muur maa ngi sëriñ bi xam na ba xàmmee aljanaa ki yëfam loo bëgg gis saw na xar dem wóor gu rëy gaa ngi teewul mu wax ne bu waxtu màggalam gi di ñëw danan ko yàkkaw li koo koy séentu noos gaa ngi nii bisiit yi di mel nit ñëpp maase di bëgg bisam bisaa bu dikkee mooy raw lu wér laa ngi sëriñ bi woona la wuy sil yàlla moo ko defal moo am lu dul jeex te laa biir wuy si raw gaa ngi Seex Abdulaat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne donte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi Seex Abdulaat noon na am nay gaa yu wér yu dëggal yoo xam ne donte dañuy dox ñëw ñu ñëw ñaa ngi ndigal yi nag ñaare ngi yoo xam ne moom la bëggoon mooy màggalam géeg jumaa ji yaari yëf yaa ngi jumaa ji nag jëmm jéey mat waaye col gi du mat te mbubb sax dañu koy fóot yeesalam gaa ngi sëñ Babacar Jaxate tam am na lum nu waxoon ndoortel jumaa ji lu yéemoo yéemu way yaa ngi li dee si am ci jumaa ji jar na xëy na rajax sa bopp toj ngir liggéeyal Bàmba waar gaa ngi jumaa ji nag léegi bi mu yeggee ndigal li fi des màggal gi rekk fi sës màggal gu mag gaa ngi màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër ak fépp fu jullikat ne yaatalam gaa ngi màggal gi nag dafa làmboo dëkk beeg li ko wër ak fépp fu jullikat ne yaatalam gaa ngi Europe Asie
Amérique Afrique fu nit mën a ne nay jàng téere bi ak hadiis ndigal laa ngi sëñ Bamba nag fab xasaayid yëpp daal dina xëñ hadiis yi يا من شفاني يا من حماني عمن جفاني بمحو دائي أسبل ستوري أصلح أموري كسر خيوري بلا كدائي يا من أجاب من استجاب هب لي إجابة في ذا النداء يا ذا الجمال يا ذا الجلال يا خير والي سفي لهائي يا ذا الوجود يا ذا الوجود كن لي بجودي بلا انتهاء سفي وصولي بلا غفول لجد بسولي جم الرداء هب لي التلاوة مع الحلاوة هب لي الدراية لدى الأداء أصلحت حالي بلا ارتحال بهدي عيالي بلا بكاء أصلحت حالي بلا ارتحال بهدي عيالي بلا بكاء لقبل متابي واحمي جنابي والسم أبي جود زكائي خن الغرورة وم الغرورة هب لي نسورة مع اتكائي قل لي نوالا ينمي كمالا يا من تعالى عن شركائي زدت هدايا قدت هدايا لي بردايا دون اشتكائي يا خير مغني أغنى بمني علي أثني بلا غلاء لك شكوري عند ديوري يا ذا القصور بلا جلاء يا من كساني يا من سقاني يا من حماني عن الخلاء أنت مرادي أنت عمادي نور فؤادي يا ذا الضياء زازت عيبي عذبت ريبي طهرت جيبي كالأصفياء أنهيت سيري طيبت ميري كلي بخير كالأتقياء يا خير محيي كلي برعي وخير سعي كالأزكياء هب لي استقامة قن الملامة هب لي الكرامة بذي اللواء بذي الجمال بذي الكمال بذي المآل بذي الدواء بذي العبادة بذي الإفادة بخرق عادة للأولياء بذي النوال ليس القتال مرد الرجال الأشقياء بذي السهابة ذوي الإجابة جال الكآبة ذوي الدياء بذي الحروب جال الكروب نور الأريب ماهي الرياء ذاك المنير ذاك البشير لو أشير بذا سنائي لو ختابي بلا عتاب ولا هجاب ولا أناء خير البرايا يا ذا المزايا يا ذا العطايا سفي بنائي أنت سروري yëpp nag benn boo am rek la wax ko alxuraan faat si kar yit faat ko dab gaa ngi màggal gi ngay dabe mbooli bi wa gaay amoon tem raw la yow mi nga doon dab jiitu muur maa ngi kon nag ku am yoolu màggal gi lu mat ati at ëtt ba sëñ Bamba ne ngay ne lu doon laa ngi jataayu sëñ Bamba bee muy ne akub yonenam ku bëgg a teew na nga teew màggal si njëg gaa ngi ku mun la teew na nga jël aslëf te def ca ba tey bu yéene sellee nga feeñal yéene jëf jaa ngi loo def ci màggal gi sëñ Bamba ngi gis ta du xeeb loo yéene it dana xam bul wax lu néew laa ngi ganaar ba jàpp gëléem dërëm ba ci miliyaar loo man defal loo mënul yéeneel déwén jaa ngi nun gaa yi dëkk ak Sëriñ Tuubaa ci biir dëkk bi lan saar yi kat buñ ñu yóbbul lenn muñ gaa ngi yonen bakat fu mu geesoo gis sëriñ bi mu teew fi ak wetam
gaa yi yonnen baa ngi gaa yaa ngi sëñ bambakat nee na doo gis kenn man ko ci too loobu yàlla bi alxuraan jëwrin jumat jaa ngi sëñ bambakat nee na doo gis kenn man ko ci too loobu yàlla bi alxuraan jëwrin jumat jaa ngi lamsaar yi mooy nit ñi am fii kër te gan ñi di ñëw yonen ba wax na lu wér ci gan addis baa ngi man kaana yoominu kon gan ñi na leen di teral yonen ba lii lanu wax toppal ndigal laa ngi nan wàcc sun lal yi jox leen toggi ñam joxe xiif di kaf di ree belli moo gën berne mbég maa ngi nan wàcc sun lal yi jox leen toggi ñam joxe xiif di kaf di ree belli moo gën berne mbég maa ngi waykat ba nee na lu gan gi maanu du tee buy dem di nettali lam ges moytu xas waa ngi nëbbal sa jikko te jikko yiw te nëbbu sa mer bu mar te bu mer te it nay maare yoon waa ngi saggan ba saggan déwén buy del si waat du xalaat dalaat sa kër te nga ne Tuuba lu ñaaw laa ngi sagan bu yegsee ne moom daa sonn na nga ko wutal fu yaa mu soonu fa yow féexal ko ndam laa ngi buy lekk it bu ko boole jëmm yooyu xamu leen bu dee borom kersa day ru suur te lor jaa ngi bul gëdde bul xasse bul dóor donte day gone sax ki teewu gan gi da koy rëdloo lu ñaaw laa ngi saggan ba saggan déwén buy del si waat du xalaat dalaat sa kër te nga ne Tuuba lu ñaaw laa ngi sëriñ bi baaxe la may lëkkër gu yaa ne fayax moo am ganam ñii bu leen merloo lu sew laa ngi yow gan gi nag bul nekk gangal nit ku def la mu man bam jeex ca tàkk nga koy ñaan paas lu soof laa ngi yeneen ba it dafa wax ne addiyaa fatu nag salaasatun ñetti fan mooy ngan waxam jaa ngi sëriñ bi fàggu na laajul kenn lum bëgg am lu waay di jox nit na doon lu man digal laa ngi ku dal ci kër gu ne war naa fonk kër ga mu dal ngir picc sax car ba muy dal naw ko roy gaa ngi liggéey bu dee jot nga ànd ak ñoom liggéey la nga man sa wërsëgit bu ko génnee kër ga xel maa ngi بلا فناء أن جزاك رب هداك فوق مناك يوم الجزاء جزاك ربي يا خير حبي خير محب بلا ارتذاء إني الخديم حيث أقيم ولا أريم ذا الاتذاء أنت مجيري من القرور ومن غرور داء الشقاء سنت مكاني زدت أماني هب لي زماني بذي البقاء أنت سلوكي إلى الملك ما هلفوك موت النقاء أنت الجميل لك أميل أنت الرسول بلا جراء لك لساني مع الجنان ولا أداني كالشعراء أنت السبيل بك الوصول لمن ينيل خير الثراء أزبت عري أزبت غي كملت رعي كالكبراء خير الأنام فيك قلامي بلا ملام بل برداء يا ذا الجميل يا ذا الفضيل أنت الوسيلة لذي القداء فيك سكوني إلى المتين بلا فتون ولا انقداء خير العباد باب الأيادي نور البلاد safaruk Bamsasin bi Bamsasin safaruk Bamsasin ma woote tay xool ma fi yow dañuy màggal bis bi tay dama jàkk nee naa leen kenn du Ahmadou yéen moo jëli woon sa kaw géej ga kooku mooy Ahmadou ku jëloon catu géej gi moo ne woon qul wallahu ahad Ahmadou moo ko waxoon ko biro gouverneur
kenn du borom Touba. kenn du borom Touba. kenn du borom Touba. waaye kenn du borom Touba. mu ne woon wóor na. Seex Anta Gaawaan. mu ñëw. mu ne ko Seex. wàcc naa. wàccaale leen. képp ku ma yaakaar. No, you good. How? Sëñ Bamba waaye. ak sëñ Bamba jàmm ji day bari. jàmm ji day bari. doucement. day daanu de. doucement. mooy jàmm ji day. jërëjëf Maam Bamba. jarama Maam Serafa. aboori jàlla. jamu jangi toog na. jamu jangi ni Tuuba Daaru. jërëjëf Maam Bamba. jarama Maam Serafa. aboori jàlla. jamu jangi toog na. jamu jangi ni Tuuba Daaru. jërëjëf Maam Bamba. aboori jàlla. Serafa. aboori jàlla. jamu jangi toog na. jamu jangi ni Tuuba Daaru. jërëjëf Maam Bamba. Maam Serafa. jamu jangi toog na. jamu jangi ni Tuuba. man jërëjëf Maam Bamba. jarama Maam Serafa. jamu jangi toog na. jamu jangi ni Tuuba Daaru. jërëjëf Maam Bamba. Maam Serafa. aboori jaalu laay. jamu jangi toog na. jamu jangi ni Tuuba Daaru. jërëjëf Maam Bamba. Maam Serafa. aboori jaalu laay. Baay Faal yaa ngi noonu. Baay Faal maa ngi sonn ak sa. Sëgën nga der bu weex Maam Bamba. aboori jaalu laay. Sëgën nga der bu weex. Sëgën nga der bu weex Maam Bamba. aboori jaalu laay. jërëjëf Maam Bamba. Maam Serafa. aboori jaalu laay. jamu jangi doog na. jamu jangi ni Tuuba. Baigala siar nala saliwo Mbake balaya maharambo Baigala Baigala ya sentindin Zita fabidin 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 Zita fabidin kurel mungkin sama nare ya sentindin Zita fabidin ki ñi jàkkaarloo nag mooy sëñ Aziz Kane moom nag bokk na ci ñi jiite bisu safar bi tey bi ñuy def tey ñi ko jiite ci la bokk maanaam mu nekk lu am solo comme ni nga ko gisee gars yi jàng nañ alxuraan jàng xasida yi sëñ Aziz Kane nan nga gisee bis bi tey. waaw a'uuzu billah bismillah inna waliyallah hasbiyallah la ilaha illa anta la ilaha illallah muhammad rasulullah xaadim rasulillah jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul waaw ñoo ngi nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp avant tout d'abord wala ñoo wax ci bis ba yëpp dañuy sant nit ñi nga xam ne ñoo fi teew maanaam woote ñu wuy si la rek dafa neex ci xol gis nga kër gi tey kenn xaju fi waaw loolu rek dafa neex ci xol waaw ginnaaw bu loolu jàllee tamit tey dañ doon def safar gi nag ñu koy waajalee màggalu Touba gi ndax màggalu Touba gi Serigne Touba ci boppam moom moo waxal boppam ne bu sa bisu safar gi ñëwetee nañ ko ci cantale boromam moom da ko daan cant mu dem ba jàpp ne lot na ci cant gi muy cant boromam moom lot na ci mu ne moo ngi woo bépp koo xam ne ashadu an laa ilaha illallah ngay wax wa anna muhammadan rasulillah bu bis bi ñëwetee da nga ko ci cantale suñu borom kon nag ñun buñ ne ay taalibi Serigne Touba lañ bu weer wi feeñee rek war nañoo commencé di cant ba baa weer wi di jeex donte sax bis bi la wax waaye nag lépp ci weer wi la ndax lu baax du doy ba tax na moo tax tey ñu def safar
tey ren mooy 2e édition bi daaw lañ ko commencé woon suñu président Bamba Seye taxawaloon ko moom ndeysaan nekk fi dafa dem Sénégal di ko nuyuwaale au passage mais ci suba ba tey mi ngi woote li fi xew lépp gars yi ñu ngi koy baaxee ginnaaw loolu suñu mag ñi nekkal ci kër gi muy Cheikh Mapaté Seye ak Touba Seye mi nga xam ne tey mooy jël programme bi yëpp waaw comme ni ko Bamba daan doxalee mu taxaw ko ba nga xam ne nii si nii amul benn manka wala benn jafe-jafe moom tamit ñu koy sant lool bu baax ak ko gërëm ginnaaw loolu tamit suñu daam ñam tamit gis nañ ko ci moom tamit ci taxawaayam ak Baye Serigne Kane mi nga xam ne moom tamit ci jëwriñ yi la bokkoon na ci ñi sos safar gi ak Serigne Fallou Samb ak Serigne Babacar Ndiaye mi nekk ci kër gi ak gars yëpp daal mboolem koo xam ne si nii rek volontaire nga woon bi ñuy taxawal ci safar gi tey nga bokk ci ñu ngi lay sant di la gërëm safar gi nag buñ ko waxee mooy màggal te màggal Cheikh Ahmadou Bamba li mu ci jubluwoon dëgg mooy sant sunu borom cant nag weesuwut jaamu yàlla wala jox nit ñi bernde ñun mu di loolu lañ xamee cant moo tax ñu wàccee alxuraan jàng fi ay xasida togg ay bernde jox ko jaamu yàlla yi fi nekk ñaanal Seexul Xadiim sant la ko ci yàlla loolu lañ doon def moo tax tey ñu dajale ñun ñëpp ñu ñëw fi ñu toog fii di wax suñu xol moo fees ak maanaam yéene gu bëri maanaam li ñu bëgg a wax lépp rek maanaam mënuñ kaa wax ndax yéene gu bëri ndax Sëñ Tuubaa moom dafa doon koo xamante si nii si ñun mooy suñu lépp moom la ñuy nooyee moom la ñuy doxee moom la ñuy waxee Ahmadou mooy suñu lépp waaw te ñu doon ay ndaw bëgg doon ay taalibeem kese ku dul wala lu dul ku dul Serigne Touba bëgguñu ak ku mën a doon baax na Serigne Touba lañ gëm moom lañ gis moom lañ xam moom lañ wóolu moom lañ yaakaar moom lañ doyloo àdduna ak alaxira moo ñu gënal suñu lépp moo ñu gënal suñu jëmm lépp luñ mën a am ci kaw suuf Serigne Touba moo ñu gënal parce que lim daj ngir ñun wax dëgg yàlla dafa gore rek waaye bu fekkoon jëmmam moom kese moo taxoon may def kon yaakaar naa lii lépp ma waaye yërmandeem ñu yaatu rek ak yërëm jaam yi yërëm boolem bi def yàlla yi moo tax tey yéen xéewal gi yaatu ba fii ñun ñëpp ñu bokk di wax ni Bamba everywhere Bamba merci Bamba partout Bamba in our hearts comme ni ma koy faral di waxee. ok baax na jërë ngeen jëf. jërëjëf sëñ Aziz. waaw ki nga xam ne moo ci topp nag mooy sëñ Serigne Kane. sëñ Mbacke rek bokk na sëñ Mbacke kon alalu Cheikh Ibrahima ñu gën ko xam ci alalu Cheikh Ibrahima nag bokk na ci ñi jiite bisu safar bi tey ki fi njëkkoon a taxaw rakam la ci sëñ Aziz Kane moom mooy magam ji léegi sëñ Mbacke lan nga gisee bis bi ak noo ko dundee ak looy wax ñi nga xam ne jotuñu koo fekk tey. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah julli ci yàlla suñu borom di sant suñu borom di sant suñu borom di sant suñu borom di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul jaaraama Cheikh Ibra di sant ñi nga xam ne bala maa wax ci bis bi damay sant ñi nga xamante ni tey jii ñoo ñu accompagne ci lii parce que daaw mën naa ne ci lañ ko commencé woon parce que suñuy xalaat la ñu toogoon waxtaan ko ñi nga xamante ni jàpp nañ ni ñoom ñoo bokk li nga xamante ni mooy li ñu bokk bi ñu ko waxtaanee daaw it mu rafet ñu xool ñu essayé mu jàll ren tamit nag wax dëgg yàlla dañoo am lu faw xal yi ñu amoon daaw parce que su ma jumut daal macha allah daal jarul sax di tudd parce que mbirum sëñ bi moom li ci ndamu daanaka kii la waaye sant tamit balaa neex dëgg day xaw a wutee ak ndamu parce que boo xoolee li ci kaw ak ñi nga xamante ni ñëw nañ ba dem ak ci wàllu berne yeeg nangam geeg sangam wax dëgg yàlla sant yàlla daal te lii wax la lancement la rek mooy wan ni moom Serigne Touba moom ay mbiram ci kaw ca kanam mais amul tànk arrière tànk avancement rek la am te incha allah lépp lancement la pour wane ni màggal gi moom ca kaw ca kanam la di sant gars yi nga xamante ni parce que lii boo xoolee réy na loolu ci bët mais tamit boo xoolee ba ci biir maanaam ñi ko taxawal dëgg-dëgg gën gaa bëri matuñ sax juróomi nit wala ñeent nit buñ ko matee ci lañ yem ak gars yi ci ginnaaw nag jàppale ñu dooleel ñu suñuy xarit suñuy doomu ndey suñuy àndandoo suñuy baay suñuy nijaay suñuy am ni jàmm suñuy bàjjan suñuy tante suñuy jabar ñëpp bokk ci kon dañuy wax jërëjëf Serigne Touba di ñaan ñu teewee koy at yu bëree bëri barki Cheikh ak suñu gars yi nga xamante ni daan nañ ko teewee ñu bokk woon commencé ko ak ñoom fii nii te tey jii ren mu fekk leen ak Sénégal ñu leen ñaanal di leen sant comme ni ñu koy defee saa su nekk rek di wax daan nañ ko teewee at yu bëri barki Cheikh te lépp rafet macha allah affaire yi neex na jaar na yoon damaa kontaan ba instant bi mun maa wax jërëjëf borom Touba
jaajëf kontaan naa ci ñëpp wasalaam taw fi ak xëy si ak chiffre jaajëf waay waaw salaamaaleykum yéen mbokk yi waaw kii ngeen gis nag mooy Serigne Saliou Thioune bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoo jiite woon bisu safar bi gisoon ngeen ko maanaam mu nekk ci bagage yi dama ko ñëw ba dëgg yàlla tey moom sonn na lool invité gan yëpp ñëw macha allah mu joxe lekk yi xama lekk yi doy na naan yi doy na lépp macha allah waaw sëñ Saliou Thioune nga bëggoon ñu wax ñu maanaam ana nan nga gisee bisu tey bi ak ñi nga xam ne nekkuñu fi am na loolu leen di wax. doon def fii safar 18 safar lañ doon def fii bu woon ñëpp ñëw te xam nga États-Unis moom temps yomb fi boo wooy nit mu ñëw rek loolu lu raar la lu jafe la tamit def nañ ko safar bu neex xam nga lekk yi doy na naan yi doy na caagri yi ngalax yi fii daal lépp a ngi fi woon dara manqué wul dara lépp nag pour sëñ Bamba kese ndax sëñ bi moom moo woote ñu koy màggalal 18 safar bis boobu nag bu ñëwee danañ ci def lépp luñ ci man ba def ci luñ ci mën depuis démb ba léegi ñu ngi ci dem jëndi xare yi jëndi nag tey ñëw ñu berndeel nit ñi jàng fi kuréel fi sikar fi moom daal sëñ bi moom luñ ko defal rek ci bisam bii nii moom lii rek la ci bëgg bis bi moom lii rek nga def ay berndeel loolu la ci sëñ bi soxla jàng ci xasaayit alxuraan loolu kese nga ci mën a def ci bis bi te bis bi sëñ Bamba jar na ko bis bi loo ci def lu ne sëñ bi la koy fay lu ci waaye def lu ne sa bopp nga ko defal defaloo ko kenn woo nañ ñëpp ñëw nañ lekk nañ ba suur naan nañ ba màndi moom daal tey moom neex daal def na ko neex na trop xam naa ne bis bii moom non est-ce que du ma ne sax mooy dàq màggal gi màggal gu mag gi su ñëwee ah du ma ne lii boo koy dàq ndax xam naa moom tey moom neex na daal neex na ba fa neex yam di sant ñëpp nag di gërëm ñëpp ndaxte woo nit mu ñëw dafa jafe rawatina États-Unis fii moom temps de fi amul boo wooyee ni ñu dagg sa yite ñëw xam nga nekkal la fi ak ñi doon togg ñoom it mun ma leen a bàyyi ñoom ndeyloo yaa Xadi Fall Busa Njaay kii kulim astu sukay dada ñoom ñëpp daal man daal kulim doo juum sax mais da nga dul matal xam nga mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw kontaan nañ trop di leen wax nag ñoo ngi ñëw karle ñu waaw màggal gi incha allahu rabbi comme d'habitude rek dañ ko defee woon ci safar gi noonu lañ ko defee ci màggal gi nekk incha allahu rabbi Wednesday bii di ñëw mu tombeek mercredi ñu koy wax àllarba incha allahu rabbi karle ñu foofu danañ def bu neex comme safar gi ni mu demee incha allahu rabbi bu muy tuur nag daa mel nag safar gee dàq de. waaw baax na jaajëf waay. waaw mais nag ñu ngi leen di ziar de leen bëgg yéen ñëpp. ak sa jaajëf waay. wasalaam. no bi neex bi dessert day ko ma ko ma jox kuy daal moom mooy lépp dessert nii rek ngeen ko jàppoo de macha allah lekk yi bëri na dessert yi bëri na naan gi bëri na macha allah. lépp yéen la. lekk gu doy na naan gi doy na. lépp yéen la. ak sa. wax suñu Bamba. ak sa. suñu Bamba rek. ah waaw. ñu ñëpp may borom. ak sa. saa bu ko bëggee rek. dañuy génn lépp jox ko. ak sa. waaw. ak sa. maa ngi ماي الخفاء ذوي الذكاء لذي البهاء ماي الخطاء ماهي الجفاء ذاك المطاع ذاك الشجاع به يراع ذو الإباء ذاك الولي ذاك النجي ذاك السفي ذو الاتباع ذاك الحسيب ذاك النسيب ذاك الحجيب بادي الحباء وهو النفيس فلا تقيس وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعطنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان
وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد زكي الصريحات والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مونسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم ادنا بهداية القرآن وعافنا بهداية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربع رفعة وبكل سن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالساء ثوابا وبالجيم جمالا وبالقاء حكمة وبالقاء حلا وبالدال دنوا وبالذال زكاة وبالراء رحمة وبالذاء سلفة وبالسين سناء وبالسين صفاء وبالصاد صدقا وبالداد ديان وبالطاء تهاة وبالساء سفرة وبالعين علما وبالغين حناء وبالفاء فلاحا وبالقاف خربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواء وزلة وبالهاء هداية وباللام ألف اللقاء وبالياء ذرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ صواب ما قررناه والنور ما ترناه إلى روح لا إله إلا هو عليه. اللهم بلغ صواب ما قررناه والنور ما ترناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة وإلى جميع الشاهدين ولما أوجب وألزم غير جاحدين والحمد لله رب وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انظر من نصر الدين واخذل من خسر المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. اللهم لك الحمد بالإسلام ولك الحمد بالإيمان ولك الحمد بالقرآن ولك الحمد بالمال والأهل والمعافاة. كبت عدونا وبسطت أرزاقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا فلك الحمد حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه. لك الحمد بكل نعمة أنعمت بها علينا في قديم أو حديث أو شاهد أو غائب أو حي أو ميت أو خاصة أو عامة. اللهم إنا نشهدك وكفى بك شهيدا. هوانا والها والحق ديننا بإعدام سيرسجين على كل مرشد إلى خيرنا تنهو مقاصد كلها وتنهو لنا خيرات من خير منجد سبات لغير الله ما لم يلمه وسبى لخير دار ومولاي مرشدي إلى الله بالمختار وجهت ما
به هويت سلالا صافيا خير مورد إلى الله بالمختار واجهت ما به هويت سلالا صافيا خير مورد إلى الله بالمختار واجهت ما به هويت سلالا صافيا خير مورد إلى الله بالمختار واجهت ما به هويت سلالا صافيا خير مورد دعوت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسي وساسة العين دعوت بالفرقان ربي المعين ملكت نفسي وساسة العين أغرس من دنيا وزاد الجنان وانقاد لي هوى ولي سفر الجنان وراني الأبرار في الغرايا وانقاد لي بالانتهاء الغرايا رفعني إلى الجنان جيما ولسواي سوى الرجيما ترسي عني اللعين والفجار كون بديع العالمين جاري أكرمني بديع بالكتاب وسانني عجائب الكتاب لم يرني إلى دخول الجنة غير بشارة عليس منا لم يرني سجن ولا وعيد وأمري إلى الجنان عيد أقوالي يا سر المسون الله حبا ولا إله إلا الله هداني الله وإنه البديع وقالني له بأنواع بديع براني خالق من سواه وقالني ما لا يرى سواه كتاب ربي كان لي وكنت له ولله به سكنت ترسي عن الأقدار والمفاسد سلامة من جانب الفاسد أكرمني الله بذكري وما يختاره ولي خاد الأقوما باني الله كرام الغرى وبالبقاء النبي سرى عباد ذي الجلال والإكرام لقلد مراقب الكرام إلي خاد له ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن أسواسك أبدا في كوني لا بديع عجبا لكوني إن الذي من الإله يرسل أبعني كوني وفيه فزت دلني الله على الله بلا تحرر وأمري تقبلا خابت خلاتي مع الأساد مسمني حسن بلا كساد وخاني الباقي بصبورا تجارتي لديه لن تبورا لم يرمني بابا عني الله فلن ولا إله إلا الله يقول لي بالانتهاء زمني من كان لي وليسا فسمني جاوت ربي بلسان عربي إلى نهاية وتابت الربي نزعني الإسلام عند غربتي لدى الجزائر المنير تربتي نزعني نور اللسان والكتاب أسمعنا خدمتي لدى أهل الكتاب أزيل ما ثبت للمشافعين أمنع يميني عن أذى ومدفعين هداني الله وساس اللعين إلى سوى عمري أحب وسمعين هداني الله وساس اللعين إلى سوى عمري أحب وسمعين إني جميعا صراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا صحيح لك بني عن صراط المستقيم وبصحيح كلنا بلا صحيح لك كتابي يا غريب يا مجيب يا من به يا زمني خير عجيب هب لي وللذين قاتلوا يا هدى به لخير الغروب إياك نعبد ونستعين فإنك المعبود والمعين دلتنا بك عليك يا رقيب يا من به ينهض كل نقيب يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يهبطنا من قبلنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا هدى به يهبطنا من قبلنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا هبنا وجه لنا سواد دين الفائقات وتكفنا هداما وبائقات وبيننا وفيما الأولاد يا مالك العباد والبلاد وباركا فينا وأصل أمرنا يا
وجملة الصغار أنت الباري وهب لنا ذرية تديم الحمل الصالح يا حليم وهب لنا ذرية تديم الحمل الصالح يا حليم اليمن واليسر خير سددي في خير سير الخلق بمددي خفع كل ذكر ذكر العادي المالك المكرم المتحدي فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يدم خير صددي فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يدم خير صددي فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يدم خير صددي فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يدم خير صددي فاز سعيد بالقرآن من ددي نجا بما يدم خير صددي أنا يا لفي وليك سيطاني تبول نيو سيخ بامبا في الجناني يالا نيو سيخ ساليو تبال كمينو خيولي دوي تنول أم سبتكوكو Masya Allah, lihat gidana. Bahasa Menjai. Mau foto ya. Bahasa Menjai. Mana? Bahasa Menjai ya, bahasa Menjai kok. Wane make ki moom gis nga lekk rek la ko ñek lekk yëpp moo ko lekk marti ya gis nga bi mooy bu ngeen fukkee la bu ngeen fukkee la kon nag sa chaîne tey moom wax dëgg yàlla bis bi neex na comme ñi nga ci woon ñii di sëñ Aziz Kane suñ daam ak ñi nga xam ne mooy suñ Mbacke Kane Basay ak yëpp rek nim jiw dëgg yàlla maa ngi neex na loolu ko yow man nag ko gisee jàng ci alxuraan jàng fee xasam yéen lii yëpp pour def ko waaw tey rek deuxième édition jëm ci weeru safar ñu fas yéene ko defaat ak ñi ñu jëm incha allah ñaan yàlla suñu borom ñëpp fekk ko boo Sénégal la fekk ko yi déwén ñu leen bàyyi ko te xam le feeti njariñu màggal ma tàmbaleeti te wax le feeti te xam le feeti njariñu màggal ku jug di màggal di yàlla màggal des na la màggal danañ la jiital ma wax la màggal gi yàlla màggal nekk ko màggal danañ la màggal li Bamba woote ne buñ ko wuute digle ci bernde looloo di màggal 18 safar mi ku ne ci réew mi xam na ni moom mi rekk di màggal Itaali xam na France xam na Almaañ xam na lan moo di màggal waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal waroon na kon tey ñuy gonta kay xëy di dajaloo kay waxtaane màggal murid yi jug leen